waaw kon ñoo ko gisandoo clip bu rafet boobu bu yàjj boobu macha allah scénario bu ris boobu ah Somo nee na ma mais Pa Moussa jinne bi fu mu nekkoon lox gars yi dañ kaa waroon a découvrir bu yàgg mais loolu la ñuy wax rek lu jot yomb te Somo moom mi ngi fii pour tous les artistes mais lox dégg naa am nga xaalis de clip bi financé nga si waaw mais xaalis amul. non yaa ngi réeré lox daal dégg naa ñu ne lox am na xaalis dégg naa clip bi def nga ci 1 million 500. non dañuy kii rek. ay numéro non ay kii la rek. waaw dañuy takkale rek di def quoi. man de artistes yi xaw ma la tax léegi kenn du nangoo am xaalis. non dañuy takkale rek xaw ma gars yu ñu leen di jiiñ la xaw ma yu ñu leen di takkal la. am na gars yi artiste boo seeti na am nga xaalis mu ne ooma. gars yi amaguñu xaalis de. mais ñu ngi sant yàlla quoi. waaw comme ni président bi def yàggul dara voilà. loolu moom bu ñu ko faral di def tuuti artistes dañu xaw a sax am. parce que gars yi il faut ñu def si musique ah. waaw état bi na gën a def ci culture bi. parce que culture voilà mën na yóbbu réew fu sori trop quoi. du coup man rafetlu naa trop et dama koy wax di ko faral di waxaat. voilà président bi yàggul dara ci pandémie bi voilà jox na artistes yi ku ci nekk ab comp doonte bëriwul trop. voilà mais loolu baax na parce que tamit voilà ay acteurs lañ te ay sénégalais lañ aussi te sénégalais bu si nekk artiste bu si nekk yor nga famille. donc loolu man dama koy wax parce que nit bu defee tamit affaire bu baax voilà da nga ko siy kii prochaine fois comme ça mu gën a xam ne loolu. am na impact. te président bi def na loolu. donc man voilà je salue geste boobu noonu quoi. président Macky yaa ngi dégg. mais Loxma ak Diagne. artiste bu mag jox na la message national message lan. nation message bi artistes yi en fait. voilà message artistes yëpp jox na la ko na nga ko noté gën a fàttalikuwaat les artistes quoi parce que moom ku am kóllëre la mi ngi lay remercier si acte boobu nga def wax dëgg yàlla. di la ñaanal yàlla may la nga àggalee ak sa sago ba affaire yi jàll si jàmm quoi. amiin waaw keneen ñëw mooy loolu. Sénégal continuer quoi. voilà c'est ça mais tey jii nii lox gis nañu célébé yoon bi nice na. mais est-ce que mun nga ñoo may loo xamante ni dañ koy am léegi nii en direct gars yi découvrir ndoor si Somo TV lox maayek moo nekk en direct di def loo xamante ni. kenn amul monté amul copier amul collé. live and direct gars yi nee nañu lox composé wul lii de. live and direct waaw. voilà léegi nag pour ñu wan ne yaa ko composé. acca. waaw ok bismillah. Dem gama wet, dem gama gay, carried some away. Dem gama wet, dem gama wet, dem gama gay, dem gama wet, dem gama wet, dem gama gay. Carried some away, they got my way. Them got me wet, them got me gay, them got me wet. You got to make like me, I'm gonna follow me. Yeah, I'm on the miss, but I saw them. Cooling nothing, say how till nothing. Back on the much day today, this dinner much day. Them got you west, them got you gay, them got you wet. Them got you wet, them got you gay. Sans sumo prae, manginyon yalla subrom, harewe ay jama, you carry. Them got away, you carry. Yes sir, what's up?
gars yi ñu ngi apprécier bu baax a baax maa ngi jot ay commentaires yu am solo yi nga xamante ni def nga ko gars yi ñu ngi lay ñaanal wér. di la ñaanal carrière bu sori di la ñaanal succès. ak tamit fépp fi nga xamante ni bëgg nga faa àgg te àggagoo fa yàlla àggale la fa te nga àggale ak sa sago. wax dëgg yàlla affaire bi nice na lool. mais tey jii nii lox bu ñu jógee si côté par rapport ak son yi nga xamante ni duggoon nañ ci ak laaj bi nga doon def léegi. dañoo bëggoon a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ca ay projet ndax am na ay projet yi nga xamante ni defe naa ne yaa ngi koy waaj. lu si mel ni projet album. defe naa ne yaa ngi koy waaj est-ce que mën nga ñoo jox date ak jour ak maanaam album bi nan nga ko fas yéenee tuddee ak ñaata titre la war a doon balaa ñuy dugg ci leneen. waaw projet yi moom ñi ngi si quoi mais projet yi comme ni nga ko jamono bi peut-être soo xoolee musique bi dafa xaw a changé ni mu doon doxee bu njëkk ak jamono bi ñuy doxee tey soo xoolee artistes yi dañu gën a bëri. tu vois dañu gën a bëri jot gën a manqué si àdduna bi. nit ñi amuñu temps bu bëri. tu vois affaire léegi lépp day def vif léegi benn weer dafa mel ne semaine. tu vois voilà si man ni mu ko jàngatee. parce que tamit voilà ku nekk si gis-gis. voilà mais am naa beneen technique peut-être bu ma gis ne voilà c'est peut-être jamono bu nekk dinaa ñëw avec un morceau boo xam ne di nekk morceau bu engagé. waaw morceau bu engagé voilà boo xam ne aussi parce que ay thèmes la ñuy aborder parfois. comme ay solo ba yoon voilà ainsi de suite morceaux yi may faral di def yëpp day nekk ay morceaux yu kii donc dañ koy bëgg tamit accompagner tamit bu mu dugg carrément si nit ñi xam nga bu mu dugg carrément si doomu aadama yi message bi ainsi de suite donc benn morceau tamit dañ si jël voilà maanaam taxawaay mel ni kuy def benn album comprendre nga jox ko lépp li nga kii parce que tamit léegi nit ñi amatuñu temps peut-être toog di déglu benn 10 morceaux 15 morceaux voilà du kii léegi nag on préfère benn moo ciy neex wala ñaar. voilà après nga demaat mbalit après tu investis aussi beaucoup d'argent. Et ici au Sénégal musique bi instrument taxawgul. On n'a pas des labels comme voilà artistes yi tout le temps ñuy def autoproduction comme man. voilà tout le temps c'est moi qui produis mes morceaux. avec mon propre argent voilà parfois tu dépenses il y a même pas après revenu parce qu'on les fait juste parce que par amour voilà mais on a stratégie boobu man laa gis voilà sometimes ma jox gars yi benn affaire bu baax aussi voilà boo xam ne tamit message bi dina jàll carrément li ñu ciblé pour mu def ko ci doomu aadama bi dina ko def message bi dina ko def quoi. voilà technique boobu laa jël laay liggéey. d'accord mais bu ñu duggee ci côté maanaam carrière musique bi. dégg naa ne am na maanaam projet yi ngay waajal ci côté maanaam centre de formation. pour recruter ay xale. mais loolu exemple tey boo ñu ko doon bëgg a leeralal parce que man mii dese naa leer sama bopp. mais ak ñu ñuy seetaan. boo ko waroon a leeralal maanaam ban façon de centre la ak tamit projet boobu fu mu toll ak ñan nga ci àndal. waaw parce que tey musique bi ñun bi ñu koy def début ay jeunes la ñu woon di porter ay message affaire yooyu clash président bi président yow liggéeyu loo nii ma samba ma bazar xam nga tali bi fii dañu amuñuy tali amuñuy courant insécurité liggéeyuñu di kaas et aujourd'hui léegi ay kilifa lañ am nañ ay soxna am ay doom après dañuy comprendre tey suñu njiit yooyu ñoom xam nga fi ñu toog instant bi parce que ñun tamit voilà toll nañ seen i dàll aujourd'hui mu jot ñu kon xam nañ responsabilité yi nga xam ne tey ñoom voilà si lañu toog donc bu ñu tollee foofu musique bi ak message yu doon jàllale dañu dem ba xam ne que léegi mbir mi nekkatul kese wax kese du kaas kese mais booy laaj sa droit tamit lan mooy sa devoir parce que damay wax jeunes yi nga xam ne tey dañuy toj dëkk bi di sànni xeer di yàq ñoom lan lañ defal dëkk bi avant ñuy toj dëkk bi parce que booy affaire tamit da ngay ñëw fekk say maam am fu ñu defar la am fu ñu yem nga jéem a fexe ñoo ko yeggalee xam nga mais wat manee bar woo defoo maçon tegoo brique après nga ñëw bëgg toj station bëgg toj loolu man je conseille pas jeunes yi ñuy demee noonu mais boo fekkee mbir da ngay fexe. yow bu ñu déggee kon yow bokkoon ci ñu doon toj de non mais loolu peut-être ñàkk xamoon la ñàkk xam la moo tax aujourd'hui man je suis contre en fait yenn révolutionnaire yi nga xam ne parce que man sama musique acoustique bi may def dafa am concept voilà lyrics acoustique lyrics hardcore je suis tout le temps révolutionnaire bi ma nekkee ci hip hop bi musique pour man lépp communication mais communication bi ma nekkaat ci beneen fond ak beneen forme. je suis tout le temps mais tey jii lox foofu moom maanaam dama lay dagg quoi. waaw amaana yow mën nga am inspiration pour composer benn son. pour casse sa doléance. mais
bu fekkente ne dafa am keneen koo xam ne moom mënul wax ñu déglu ko. mënul bind son mënul dem télé ñu invité ko. mais moom lu mu am mooy maanaam xeer bi nga xam ne moom la yàlla wàcce si mbedd bi. mu jël ko xam nga toj pour ñu xam ne carrément kii am na lu ko naqari. waaw mais parce que affaire yi moom kenn ku si nekk yaa xool ni ngay casser. si li nga wax noonu dara du ko dindi mais c'est juste pour te répondre sa question. lu tax après maa ngi si ay projet parce que ñun jeunes yooyu tamit il faut ñu montrer leen il faut ñu wan leen. ça je suis pas parce que je suis contre Macky Sall wala contre Abdoulaye Wade wala genre parce que waruñu nekk ami avec le système. ñun dañu war a wàcc sur le terrain. liggéey ak gars yi sur le terrain. xam nga mooy former ay jeunes comme on a une association ABC. maa ngi leen di nuyu président Amath. ABC Académie banlieue culture nekk si banlieue bi di former ay jeunes. xam nga daaw def nañ premier festival def nañ festival bi ren mooy deuxième édition bi lañ ko def yàgg weesu nañ ko yàggagul voilà mais dañuy former ay jeunes ay 150 jeunes si audiovisuel si cinématographie si yeneen affaire xam nga ba si projet yi may wax nii mais dañuy dem ñun ba xam ne nekkatul sound kese wax bi kese mais day laaj tamit wàcc si terrain jëf kon jeunes yooyu ngay wax sànni xeer après ñun comme ñun ñooy seen référence ñun la ñuy xool parce que benn mic am na booy yoo xam ne si moom la ñuy référé wu donc il faut ñu wan leen que affaire bi dañuy wàcc sur le terrain def ay projet liggéey parce que loolu tamit mooy tax après ñoom it mentalité boobu ngay wax sànni xeer wala kii ñoom dañ jéem a xool il commence à former wooye am ay métiers yu mel ne musique wala ngay def caméraman wala ngay def leneen am ay corps métier nekk si loolu voilà moo tax mais gars yi ñu ngi may laaj ne ma seen ABC boobu maanaam ñaata jeunes ñoo si bokk ak maanaam ku ci bëgg a bokk nan ngay def est-ce que mën ngaa joxe benn coordonnée boo xam ne ku ci bëgg a bokk xëy na ñëw pour participer si parce que y a pas mal de jeunes yi nga xam ne affaire boobu intéressé na leen et aussi balaa ñuy jàll ci leneen ma bàyyi la nga joxe maanaam leeral yooyu. waaw ABC mi fii day former ay jeunes chaque jamono chaque année voilà dañ def ay formation voilà si ay jeunes dinañ chercher aussi des partenaires pour yenn financement pour yenn jeunes yi parce que on est là pour on est des facilitateurs si sur le terrain pour jeunes yi parce que am na fois xam ne yoon yoo xam ne jeunes yi duñu ko comprendre comment faire pour décrocher benn financement affaire yooyu je dis que dëkk bi dafa ñuy defe ni fekk am na ay moyens mais comme ñun voilà yàlla def na ay kilifa lañ war nañ mën a tamit doxal ji booy jeunes yi ay xool leen yenn possibilité ubbi leen yenn bunt yi affaire bi mën a yomb c'est-à-dire ñun loolu mooy suñu kii et revenir si projet bi ngay wax mu tudd Bambini di Malika c'est un projet boo nga xam ne dañu si am ay partenaires italiens voilà ñu bëgg def benn école étude en même temps étude et sport boo xam ne c'est international donc si jéego yooyu lañ nekk pour teg ko depuis peut-être coronavirus moo xawoon indi tuuti stop si côté liggéey mais ça fait 2 ans voilà ça fait 2 ans ñu ngi siy liggéey ak gars yu bëri ñu ngi si seen loxo pour école boobu mën a nekk ba nga xam ne foot bi international dina mën parce que ñu ngi si lëkkaloo ak yeneen club yu nekk extérieur Italie ay partenaires yoo xam ne tamit dinañ jàpp si liggéey boobu ba nga xam ne après jeunes yi ku si am benn réussite voilà di nga mën a am link dem football fa la neex si àdduna bi donc je salue aussi passage Lopez di ko jaale waajuróom bu jigéen bi wàcc liggéey yàggul maa ngi koy jaale voilà moom it mi ngi si projet bi di si dox ay jéego yu am solo donc du musique kese mais ginnaaw musique bi les paroles après day ànd ak jëf voilà mais seen centre boobu noonu fan ngeen fas yéenee def base bi Malika fii wala waaw nii am nañu accord ak monsieur le maire monsieur le maire on a parlé avec lui gisat nañ gis na projet bi non gis nañu moom non comme je dis on est des acteurs on est acteurs lañ culturellement la ñuy doxee mais culturel boobu suñuy tur su musique bi fan la ñuy yóbbu fi ñu musique bi di yóbbu war nañ ko jëlaat tamit delloowaat ko jeunesse bi moo tax on est des facilitateurs su côté tey am yenn link en Europe indi ko Sénégal tubaab yooyu peut-être dañuy jàppale si côté am peut-être suñu am fii demeewul neen voilà mu mën a jëriñ suñu réew donc loolu c'est opportunité la si monsieur le maire baa suñu opportunité en fait doonte ñoo ko bokk parce que ñu ñëpp ay Sénégalais lañ mais tey moom moo si gën a mën a bénéficier wu parce que suñ ko indilee un projet comme ça benn école boo xam ne 100 000 élèves mën nañu ñëw jàng fa 100 000 élèves mën nañu fa ñëw football sport def basket wala yeneen xeetu disponible c'est quelque chose pour ñoom voilà mais su may wax rek sénégalais bu nekk tamit na bay waaram jàpp si liggéey bi voilà boo amee sa gis-gis nga yóbbu ko
ci maire bi nga wax parce que monsieur le maire moomul maire bi. xam nga dafa fi teg ñoo ko fi teg ku si nekk ku am sa gis-gis ci réew mi génnal nga wax sa gis-gis. man loolu laay wax quoi. waaw parce que waa RESI ñu ngi signalé dañuy xamal ne temps bi jeex na. mais su ma la ma lay ñaan 3 minutes ndax lox mi bu ma envoyé 3 minutes rek nga may may. maanaam ci lox maay. tey jii nii lan nga gis si musique bi loo xamante ni neexu la. buñ la defoon tey jii nii koo xamante ni da ngaa toog yor sa bëgg ak sa feuille di corriger comme kuy corriger devoir. lan ngay rectifier ci hip hop bi ak ci musique beeg lépp. musique bi quoi ci côté bind bi côté clip yi solin yi et tout ça. lan nga ciy critiquer lan nga ci gis loo xam ne neexu la quoi. bah pour man j'ai pas critique si côté artistes yi quoi je vois que gars yi ñu ngi góorgóorlu ñu ngi liggéey mais man li may gën a am naa benn critique boo xam ne daf may xaw a metti parfois su ma koy dégg que ñu koy waxee wala ñu koy doxee peut-être ñu bëri tamit mais man je défends aussi parce que kooku sama gis-gis personnel la quoi que wax que mbalax fii la yem mbalax fële la yem mbalax nii dafa bon waaw mais pour lu tax benn tubaab war a ñëw gëmloo ñu rogam wala mu gëmloo ñu funki bu muy def wala muy gëmloo ñu voilà beneen xeetu musique il faut gars yi gëm seen bopp voilà parce que benn mbalax peut-être benn Youssou Ndour moo ko créé c'est quelque chose mais nañ ko gën a valoriser comme aujourd'hui tey les Nigériens fexe nañ ba seen but afrobeat yooyu noonu fexe nañ ba jël ko te pourtant loolu ñu ngi ko jëlee si peut-être au début mi ngi nekkoon Magic System ñoo doon def yeneen xeetu musique yi ñu jël ko gën ko tëgg gën ko liggéey yokku boo yokku la nga wàññi kon tey Youssou Ndour bu demee ba teg mbalax voilà suñu culture la suñu vibes la après ñoo koy béggee ñu ko gën a jox kon suba maanaam mun nañoo xaar lox maa def clip bu mbalax wala son mbalax. bien sûr pourquoi pas. mais su may def mbalax boobu dina neex. pourquoi pas soo moo la indil ay feccikat. moo la indil ay feccikat su may def mbalax moom xam nga ñoo nekk mbalax bu dóob di nga si gis leneen loolaa xam nga. loo xam ne moo la indil ay feccikat nee na ma yëkkati na loxoom nee na moo la indil ay feccikat. te xam naa ne daa tamit moom si danseur lay moom. waaw mais juste gis ay rappeurs yu mën a dem. rappeurs yu mën a dem laa lay wax. non man dama gëm Afrique te dama bëgg tamit africains yi tamit xam nga gëm seen bopp. voilà parce que loolu rek moo mën def différence loolu tax ñu mën a jaay il faut ñu gëm suñu culture. ñu valoriser ko nag jox ko voilà gën ko cultiver parce que plus mu gën a loo gën a liggéey rek di ko tëggaat bu yàggee dina yegg high level quoi. d'accord voilà lox sa mot de la fin. waaw avant ñuy jël témoignage dem seetaan suñu clip bi. vaccin bi nga xamante ni vaccin musical bi nga xam ne moom nga mujjee def muy clip bu nice. yaa ngi koy defee ci benn clinique bu mag. ak ay docteurs yoo xam ne macha allah. di rafetlu idée boobu mais avant si ñëw di ko seetaan di tëj élément boobu. sa mot de la fin ak ñu doon seetaan ak lan mooy sa kàddu bu mujj quoi. waaw sa mot de la fin waaw je vous salue maa leen nuyu waa Somo TV waaw maa leen nuyu leen jaayefal ñu kontaan si voilà si invitation bi voilà parce que ça nous permet tamit voilà ñu les artistes voilà ñuy wax suñu xalaat si réew mi suñu gis-gis ak suñu liggéey fi ñu toll ak jéego yuy def quoi donc loolu moom lu ma rafetlu la di leen saluer passage aussi voilà son mot de la fin jox xam nga gros bisous à ma femme Hélène Diatta voilà Hélène Diatta voilà maa ngi koy nuyu di ko bisous voilà xam naa ni moom foofu laay tëjee. foofu laay tëjee quoi. ñoom nomaade ma yàqu laa waaw kon ñoo ko gisandoo. émission jotaayu aar bi saa su nekk ni lay demee ci biir télévision bu mag bi nga xamante ni moom mooy Somo TV. te yéen a ngi si doon ànd ak seen xarit seen frère Pape Moussa artiste peintre bu mag boobu noonu nga xamante ni carrément moom mooy xool fu ndaanaa di nekk mu sulli leen indi leen Somo ñu teg leen ci kanamu caméra bi pour sénégalais yi mun a xool seen liggéey rafetlu ko bu baax a baax a baax kon dinañ jox di daje si beneen thème ak beneen invité wasalaam mais nag dañuy tëjoo seen clip bi nga xamante ni moom mooy vaccination musicale vaccin musical Somo su fekkee baax na nga jox ñu ko di jox di daje ba beneen yoon dinañ daw lekk ji ngalax feebar wuute na dee soo feebaree
feebar wuute nag dee soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee bul sali suma waay yow na feebar wuute nag dee Yàlla mi sàkk feebar sàkk na garab bu koy faj te moom du tëj buntu de tëj palanteer suma waay yow soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee yow ki feebar bu ko daw mën naa yokku laa ngay metti gëla yow jege ko mën naa ka yëngati soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee soo feebaree dee ngay gis bul sali feebar wuute nag dee bul feebar ba foog ni dootoo wér bul feebar ba foog ni tey ngay dee bul feebar ba foog ni dootoo jóg bul feebar ba foog ni tey ngay dee bul feebar ba foog ni dootoo wér bul feebar ba foog ni tey ngay dee man yow feebar wuute na lool ak dee suma waay bul feebar ba salit foog ni dootoo wér suma waay bul feebar ba foog ni dootoo wér bul feebar ba foog ne dangay dee ba foog ni